salaamaaleykum mbokk yi ñuy commencer d'abord par présenter suñu ay excuses parce que 16h la ñu prévoir démarrer point de presse bi et j'ai vu que la presse ñi ngi fi depuis lors donc ñuy commencer d'abord di jégalu bu baax a baax ci retard bi nga xam ni moo am dafa am rek ku ñu doon xaar mais je pense que dañuy démarrer mu fekk ñu si donc je pense que comme ni ñu ko envoyé ci note bi c'est un point de presse organisé par la jeunesse de Taxawu Sénégal dont je suis le coordonnateur mais ci salle bi ñu ngi saluer la présence de la présidente nationale des femmes de Taxawu Sénégal ñëw avec une délégation des femmes muy madame Mbacké Aïssatou Fall ñëw nekk ci sunu wet ci waxtaan bi ñu wax ak yéen mais di saluer aussi la présence de nos camarades et alliés du PUR xam ni ci salle bi le responsable départemental des jeunes de Dakar Pape Moussa Pouy moo leen fi teewal xam naa ñeneen ñi aussi au cours du point de presse suñu egsee rek daañu leen signaler mais aussi la présence des camarades membres de la jeunesse de Taxawu Sénégal ñi nga xam ne yëpp ñëw nañ fi au niveau des différents départements sans oublier la jeunesse féminine de Taxawu Sénégal ñi nga xam ni ñëw nañ fekke ci waxtaan bi ñu am ak yéen waxtaan bi nag ni muy demee ñaari orateur la ñuy am. On aura notre camarade Al Ousseynou Sy qui est le coordonnateur national des élèves étudiants des responsables des jeunes de Taxawu Sénégal au niveau de Kaolack mooy SOES dina leen liiral la déclaration liminaire su ci paree dinaa ñëw sur la version wolof loolu mooy organisation bi nga xam ne noonu la ñuy defee tey waxtaan bi donc Al Ousseynou mi ngi noonu di sauver egsi donc il va vous lire la déclaration liminaire et s'en suivra peut-être s'il y a des commentaires sur les aspects juridiques parce que c'est un juriste de formation su paree moi je reviendrai waxtaan ak yéen un peu en wolof mais le point de presse portera principalement sur la situation actuelle wala injustice bi nga xam ni suñu camarade l'honorable député maire de Dakar Barthélémy Diaz mi ngi koy dund donc essentiellement on discutera avec vous ci point yooyu la ñuy wax donc sans plus tarder peut-être dañuy introduire directement notre camarade Al Ousseynou Sy qui est le coordonnateur national des élèves étudiants de Taxawu du responsable des jeunes au niveau de Kaolack pour vous livrer la déclaration liminaire et peut-être certains commentaires juridiques. Merci beaucoup. De Taxawu Sénégal, plus particulièrement toute la jeunesse de Taxawu Sénégal. Mesdames, Messieurs, chers amis de la presse, le Sénégal traverse aujourd'hui une grave crise démocratique où les fondements même de notre République sont piétinés par un pouvoir qui ne recule devant aucune dérive pour préserver ses intérêts personnels. Dans ce contexte de répression et d'injustice, la jeunesse de Taxawu Sénégal se dresse avec fermeté pour exprimer son soutien sans réserve à Barthélémy Diaz, maire de Dakar et figure incontournable de l'opposition, victime d'une attaque en règle orchestrée par un régime autoritaire qui a fait de la manipulation des lois et de l'instrumentalisation des institutions son modus operandi. Les récents événements qui ont secoué la scène politique sénégalaise ne sont rien d'autre qu'une tentative désespérée de museler ceux qui refusent de se soumettre au diktat du pouvoir. L'attaque la plus violente reste sans doute sa radiation illégale de l'Assemblée nationale. Ce n'est pas un problème d'application de la loi, mais un véritable coup d'État judiciaire, où la justice devient un simple instrument de répression politique. Mais plus encore, la tentative de révoquer Barthélémy Diaz de son poste de maire de Dakar est une manœuvre aussi illégale qu'unique. Le Code général des collectivités locales est formel. Un maire ne peut être révoqué que s'il est condamné pour crime. Or, Barthélémy Diaz n'a jamais été condamné pour crime et l'article 135 de ce même code est clair à ce sujet. Dès lors, toute tentative d'utiliser l'article L277 du code électoral pour justifier cette révocation n'est qu'une manipulation pure et simple des textes. Il ne s'agit pas d'une question électorale, mais bien d'une guerre politique lancée par un pouvoir en déclin désireux et débarrassé de toute opposition. Nous refusons catégoriquement
que la justice soit réduite à un outil de règlement de compte politique. Nous dénonçons cette instrumentalisation des lois et des institutions qui ne sont désormais plus que des instruments d'intimidation et de répression. Barthélémy Diaz est un homme de conviction, un leader d'opinion qui incarne la résistance face à l'injustice. Nous serons toujours à ses côtés, prêts à nous battre pour que la justice triomphe, pour que le peuple retrouve la parole et pour que les droits fondamentaux de chaque Sénégalais soient respectés. La jeunesse de Taxawu Sénégal n'acceptera pas que notre pays sombre dans l'arbitraire et la dictature. Nous sommes plus que déterminés que jamais à défendre notre liberté et nos droits, et notre démocratie. La répression n'arrêtera pas notre lutte. Nous exigeons la fin de ce régime qui instrumentalise les institutions, qui bafoue la loi et qui attaque la démocratie en plein cœur. Nous appelons tous les citoyens épris de justice, les organisations de la société civile à se lever contre ce système antidémocratique et répressif. Il est temps de remettre le pouvoir au service exclusif du peuple en restaurant la justice et l'équité dans notre pays. Le Sénégal n'appartient pas à un seul homme, il appartient à tous les Sénégalais. Ensemble, nous vaincrons l'injustice et restaurons la démocratie. Merci de votre aimable attention. Nous voudrions par rapport à cette lecture donner notre opinion par rapport à des questions qui ont été soulevées. Et il y a des soi-disant juristes qui n'ont pas jusqu'à présent, je vous le rappelle, terminé leurs études. Parce que je vous rappelle que Maître Ngagne Demba Touré, il n'est pas titulaire de Master 2 en droit. Et pour être maître en droit, il faut être titulaire au minimum. Il faut être titulaire d'un Master 2 en droit. Maître Ngagne Demba Touré, il est maître parce qu'il fait partie d'un corps qu'on appelle les greffiers. Si vous êtes greffier d'office, vous êtes maître. Mais pas maître en sciences juridiques. Il a essayé d'expliquer ou bien fonder la révocation de notre camarade Barthélémy Diaz en invoquant même les dispositions de l'article L277 du Code électoral. Et Maître Ngagne Demba Touré, ce qu'il a fait, c'est du copier-coller. Parce que c'est des arguments qui ont été défendus par un journaliste qui se trouve dans une télé de la place. Donc, je ne sais pas si Maître Ngagne Demba Touré, il est victime d'une paresse intellectuelle ou bien d'une paresse scientifique pour essayer de décortiquer les textes. Parce que nous ne sommes pas en matière électorale. Vous savez, en droit, il y a ce qu'on appelle la forme et le fond. La forme, ça concerne ce qu'on appelle les procédures. En matière électorale, c'est le code électoral qui organise le fonctionnement, qui organise comment battre campagne, qui organise tout ce qui concerne les élections. Mais le code électoral ne prévoit pas des sanctions à l'égard des maires, des élus ou des conseils. Donc je pense que Maître Ngagne Demba Touré, il a fait une mauvaise lecture ou bien une mauvaise application de l'article L277 parce que l'article L277 ne concerne pas le cas d'espèce. Bon, pour ce qui concerne les questions de radiation et tout ça, c'est réglé par l'article 165 du Code général des collectivités territoriales. Et ces dispositions-là sont claires. Il faut deux conditions pour qu'un maire soit radié. Deux. Soit le maire est condamné pour crime, ou bien il a commis une faute grave. Les fautes graves sont les fautes qui ont été commises dans le cadre de l'exécution de son budget. C'est par exemple les détournements de deniers publics. Toutes ces sortes d'infractions-là entrent dans ce cadre-là. Mais l'article L277 ne s'applique pas en l'espèce parce que l'article L277 est clair là-dessus. Bon, c'est ça que nous voudrions apporter, peut-être un peu en wolof. ci ki nga xam ne tey mooy Barthélémy Diaz di député maire de Dakar d'abord c'est important ñu rappeler Sénégalais kan mooy Barthélémy Diaz parce que dafa am ñu jàpp ni combat politique ci Sénégal 2014 la commencé wala 2015 Barthélémy Diaz mi ngi dugg ci politique presque en 2005 moment boo xam ni ndaw ñi nekk ci réew mi
ku ci politique da ngay dem ci parti au pouvoir bi fi nekkoon muy PDS moom mu préféré dugg ci parti socialiste xam ni ñëpp dañ doon daw parti bi jamono jooju parce que dañ ni 40 ans la ñu def génn nañ ci nguur mais jamono jooju amoon na way juróom bu yor parti mais mu préféré ñëw ci parti socialiste duggam ci parti socialiste jox beneen souffle opposition bi parce que 2007 lañ ko fal mu nekk responsable national des jeunesses socialistes donc de 2007 ba 2024 amul combat démocratique bu ñu mën a ci réew mi boo xam ne Barthélémy Dias teewu ci parce que bu ma déggee kuy wax fa ne dama ni ko bu doon dañu dellu ci Kajoor bu say nawle di xeex nga daw yow kàddu doo ko amati ci dëkk bu ñu delloon démb Kajoor wala Bawol kooku ma dégg mu wax barki de bëgguma sa tudd turam parce que boo nekkee ndaw jiite ay parti ñu toll ci jamonoy xeex nga takk sa mbuus jaar ci suuf jël ay gaal daw génn réew mi moment bi ñu jàpp say camarades tëj leen ci kaso bi ñii ñu dóor leen bu dee am nga ngor tuuti da nga war a tëj sa gémmiñ dans le débat public donc il faut ñu jàngal leen ndawu politique naka lay taxawee et Barth est l'exemple patent de cette jeunesse politique qui s'est illustrée de par sa bravoure mais de par sa combativité c'est important Barthélémy Dias je le rappelle pour mu leer ci bopp manipulateurs yi il n'est pas obnubilé par un poste de député parce que il a clairement dit à tout le monde que bu ñu faloo ki ko topp dina ko bàyyi mu siéger assemblée mais réew démocratie c'est des principes c'est des règles dès l'instant que ceux qui nous dirigent semblent ignorer ça parce qu'il y a un prince qui fait une commande disant que Barthélémy Dias dañ ko war a humilier li xew assemblée nationale ñu ni Barthélémy Dias ministre de la justice dégg naa sax nit ñi ni le très distingué et respecté xanaa il était ministre de la justice mu bind assemblée ni Barthélémy Dias dañ koy jëlee fële ma bëgg rek ñu wax ak sénégalais yi parce que dañu ni tout député bu am condamnation définitive da ngay génn assemblée may rappeler sénégalais ni Barthélémy Dias est dans la même situation que Ousmane Sonko bu ñu nax sénégalais yi parce que Ousmane démissionné wul dafa def lu ñuy woowee suspension olof di ko woowee dafa ajani mandaawam c'est-à-dire demee bu génnee ci gouvernement bi am na possibilité dellu waaw may laaj ministre de la justice est-ce que dafa am ñaari définition condamnation définitive parce que li génne Barthélémy Dias ci assemblée waru fa bàyyi Ousmane Sonko ce n'est pas cette pièce de théâtre bi ñu def démb ku ñu dugal ni ko démissionnel pour jéem ñoo jaay sénégalais ni way justice d'ailleurs am na ko ma wax démb sax ni ma waa ji li mu def mooy yow da ngaa dugg ci kër sàcc nga génn ñu jàpp la nga ni delloo naa ko ñu ni kii héros la loolu la waa ji def démb donc ñuy wax ni ministre de la justice ñu koy interpeller que Ousmane Sonko doit définitivement être radié de la liste des députés su fekkee dañ jàpp ni Barthélémy Dias warul siéger assemblée parce que nag bi ñuy xeex c'était pour avoir une république démocratique mais c'était pour avoir une justice pour tous les Sénégalais pas une justice des vainqueurs donc il faut que Sénégalais xam ni tey li am mooy dañuy jéem a jaay Barthélémy doole génne nañu ko assemblée nationale mais ñuy exiger ministre de la justice Ousmane Diagne je l'interpelle dafa war a bindaat le président de l'assemblée pour radier définitivement Ousmane Sonko des listes su ko deful dañu jàpp ni c'est une justice aux commandes parce que Barth moo leen ñor génne nañ ko assemblée bi ci des muy ñi ngi wax fan yi ñu ni Barth dañ ko war a révoquer jële ko ci assemblée jële ko mairie ñu wax article 277 j'en suis l'exemple patent parce que l'article 277 du code électoral dafay wax incompatibilité wax inéligibilité incompatibilité ñun man bi ñu ma falee ma nekk conseil municipal j'étais agent à la ville de Dakar le préfet daf ñu bind ni ñu vous avez 3 mois nga choisir entre continuer agent mairie wala nga nekk conseil municipal parce que incompatibilité mu am mënuma nekk agent nekk élu ñu bind ni ko suspendre suñu fonction d'agent pour ñu exercer la mission que les Dakarois nous ont confiée mooy beneen bi ñu ni inéligibilité maanaam Barth aujourd'hui mënul siéger ci parce que code électoral wala seen liste yi dara reconnaître ko may laaj bi ñuy dem élection dafa am ko bind conseil constitutionnel ni ko Barthélémy Dias warul nekk candidat parce que il est inéligible conseil ba mu koy tontu ni ko le ministre de l'intérieur à travers ses services moo waroon a constater ni Barth il est inéligible
daal di may saisir waaw le ministre de l'intérieur xanaa Ousmane Diagne li mu yëg tey le ministre de l'intérieur du Sénégal xamuloon ni Barth est inéligible. Pourquoi à l'époque il n'a pas saisi l'autorité pour nous dire que Barth est inéligible pour ñu retirer ko? Pourtant le ministre de l'Intérieur ne l'a pas fait. Wala boog dans ce gouvernement kenn ku ne da ngay def au grain ni nga ko sentir. Donc ça c'est la première interrogation. Conseil constitutionnel bàyyi na ko mu jàll. Le ministère de l'Intérieur n'a pas daigné écrire pour constater l'inéligibilité de Barthélémy Diaz. La deuxième question, interrogation qu'il faut se poser. Quelle est la valeur du suffrage universel? Je rappelle que dañu def benn meeting Yewwi Askan Wi place de la Nation. Je le cite nommément Ousmane Sonko. mu ni Macky Sall moo bëgg a nangu mandat Barth. mu teg ci ni waa Dakar dañu leen ni Barth c'est un assassin waa Dakar fal assassin bi def ko maire. mu ni volonté populaire Dakar boobu moo ëpp xalaat bi Macky Sall wax jële ko fi. waaw ma koy rappeler ni Barthélémy Diaz moom mu jiiñoon assassin. Le peuple sénégalais en âme et conscience xamoon na ni condamné nañ ko ci Ndiaga Diouf mais teewul ñu fal ko député. Quelle est la valeur du suffrage universel? Parce que la justice est censée être rendue au nom du peuple. Mais ce même peuple a voté en faisant de Barthélémy Diaz député, en faisant de Barthélémy Diaz maire de Dakar. Donc il faudrait qu'on apprenne à respecter les Sénégalais. Et bu ñu ñëwaatee sama naataango mi ngi koy wax maire pour nga révoquer ko soo demee code général des collectivités territoriales entre l'article 135 ak 140 moom mooy wax maire naka lañ koy révoquer ak yan faute la def. Parce que le code général des collectivités territoriales moom moo régir le fonctionnement des collectivités territoriales muy maire yi muy conseil départemental. Et ce code li mu wax foofu dafa ni un maire condamné pour crime. Je vous rappelle que Barthélémy Diaz lors de son procès le procureur avait demandé de requalifier les faits en meurtre mais il n'a pas été suivi par le juge parce que li ñu ko condamné délit la. Donc bu ñu ko condamné pour délit amul ku mën a dindi Barthélémy Diaz à la tête de la mairie de Dakar. Donc sur le plan légal amuñu fu ñuy jaar boo demee ci 277 bi ñuy wax code électoral mënuñu fa jaar dindi ko mais le code général des collectivités daf leen far tëjal buntu tëj fenêtre wàcc rideau ñu ni leen nañu xool def lu ñu neex manipuler les lois. Mais je rappelle que ce Barthélémy Diaz depuis 2 ans bi ñu ko falee bientôt 3 ans c'est le seul maire élu qui au bout de 2 ans def un mandat pour dire aux Dakarois def un bilan yéen a ma fal lii laa def waaw am na ku ñu fi fal 1 an defe naa robinet mbedd sax peinture ko. Donc damay interpeller ñi ñu fal nañu génn et le peuple de Dakar a rendez-vous avec l'histoire parce que Barthélémy Diaz aujourd'hui résonne dans chaque maison de Dakar, dans chaque rue de Dakar, dans chaque école de Dakar de par ses réalisations. Voirie boo duggee Barthélémy Diaz, les bourses Barthélémy Diaz, la prise en charge Barthélémy Diaz, l'éclairage public Barthélémy Diaz, le social Barthélémy Diaz, les financements Barthélémy Diaz. Mais est-ce que le peuple de Dakar dafa war a xool parce qu'il y a un homme qui est là qui par un accident de l'histoire est devenu premier ministre qui dit man dama war a venger wu ci Barthélémy Diaz et que ce peuple regarde Dakar ñu dindi Barthélémy comme maire. Moo tax may interpeller le peuple de Dakar mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam ñii du Barth lañu amal problème mais Dakar la ñu iñaane. May poser beneen question le Sénégal va accueillir les Jeux olympiques de la jeunesse en 2026. Est-ce que gars yi dañuy bañ Barthélémy Diaz mu organiser ko en tant que maire de Dakar? Le peuple de Dakar doit savoir que le processus pour l'organisation des Jeux olympiques de la jeunesse Barthélémy Diaz mi ngi ci jouer rôle bu am solo à travers des infrastructures mais à travers une diplomatie des villes sur le plan international. Donc ñoom bëgguñu lool. Pourquoi ils veulent coûte que coûte dindi Barthélémy Diaz? Donc moo tax may ñaan peuple Dakar yépp il est temps de se lever autour de notre maire. Protéger Barthélémy Diaz, ce n'est pas protéger sa personne, mais pour protéger Dakar. Parce que nag bu ñu seetloo nguur yi fi mujj, c'est comme si Dakar dérange. Et l'histoire est en train de se répéter parce que quand Khalifa Sall avait pris Dakar avec des réalisations extraordinaires, on l'avait bloqué. Tey y a Barthélémy qui est en train de travailler pour Dakar, ñu dindi ko. À la limite, je me pose la question, est-ce que c'est pas Dakar qui dérange les dirigeants de ce pays? Donc moo waral ñu war a jóg nekk benn
moo tax ñun en tout cas boo jëlee ci affaire Ndiaga Diouf tey nee nañ convoqué nañ ko te on entend partout ñu ni peut-être ils veulent exécuter la contrainte par corps. Barth sur des questions de principe il dit que moom il n'est pas prêt à payer mais nous ses camarades jeunes et femmes élus de Dakar s'il s'agit que de mobiliser les 25 millions nous allons lancer cette cagnotte mobiliser l'argent yóbbu ko parce que sunu maire kenn du ko laal il est en train de travailler pour Dakar donc nous sommes prêts à le faire. beneen bi incha allah ñuy lancer appel à tout le peuple de Dakar à partir de la semaine prochaine nous allons appeler à une grande mobilisation de soutien à notre maire Barthélémy Diaz parce que képp ku bëgg a jaar ci moom il faudra nga jaar suñu kaw li fi amoon ba ñu stoppé Khalifa yàq projet wu Dakar yi nous sommes plus prêts à accepter cela moo waral incha allah on demande à toute la population de Dakar j'interpelle les organismes de défense des droits de l'homme j'interpelle l'opinion nationale et internationale nous avons au Sénégal un régime qui est dictatorial un régime qui au bout de 10 mois est en train de museler toutes les forces politiques contradictoires un régime qui ne souhaite pas avoir d'opposants mais un régime qui est en train d'instrumentaliser la justice pour arrêter des opposants il est temps que l'opinion internationale regarde ce qui se passe au Sénégal parce que nous sommes en train de faire des marches arrière c'est comme si dañu xeex pour fal régime pour la démocratie mais chaque fois dañuy reculer waat nekk ginnaaw loolu moo waral ñuy xalaat sunu camarades yi nga xam ne ñoo nekk Ndar di 83 juróom-ñett fukk ak ñett di ñaanal Bassirou Diop mi nga xam ni dafa génn àdduna suuf oyof ci kawam di interpeller le procureur de la République pour qu'une enquête libre et démocratique ñu ubbi ko ñu xam yan conditions la Bassirou génn àdduna mais di interpeller waat aussi les juges pour que nos camarades soient libérés parce que ñu ngi leen fa téye depuis campagne électorale ba ñu dem tribunal war leen a juger ñu yóbbu délibéré flagrant délit c'est une première ma gis ko flagrant délit 1 mois donc ñuy exiger la libération de tous nos camarades qui sont aujourd'hui arrêtés injustement ñu nekk prison fële nga xam ni mooy Ndar ñu mën a ñëw ànd suñu wet mais di wax toute l'opposition sénégalaise donnons-nous la main mobilisons-nous pour faire face car le monstre est de retour je vous remercie